ñaarteel li bi dor dernière demi finale ci lourou le sang parazoal di len di xaar final wone jël avertissement oh ya amna avertissement deuxième round ndaysan digënde ñoxor limi door limi door jël ta ko ba limi door oh rasulo rasulo ñoxor rasulo oh dal na ko ñoxor dal na ko